ma seen noxu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. mooy bas yaakaari Graaf bi ki Graaf bëgg Fadel Graaf d'abord Fadel di ko tiitaroo moom Fadel neena la fe Fadel nee na jàppul kees Fadel nee na la fay Fallou Fallou Faye Faye Bass Fadel nee na la fay day dugg néegu góor day dugg du julli de Fadel nee na day takk jabar la fay sa julli ko Fadel day takk jabar la fay
taalibe bi rek dafa ko bëgg ñu toog di xoolante ba pare nit bu ñu toogee di xoolante sax day sedd bu ñu toogee di xoolante day sedd loo ko jeg dugal nga fi ndax Pape Sarr yéen a bokk fii jarul toog état lii programme artiste amul toog ma digi sama bés ma arrêté leen ma sama xew ma ñëw ma sama xew barke Seydina Mouhamed fecc kat bu fa ñëw toog maa ngi yëgati la ci biir billahi bu ñu commencé farmu teg la fecc kat yi ñu commencé fecc ba mu jeex ndax man ku ma demal sa xew dama koy fecc ba mu jeex kon la fekk bu ñëw sama xew toog di seetaan barke Serigne Touba Mbacke ma génne la ndax bu ko
a fecc fecckat yi nañ jug fecc ñu fecc ko ba mu jeex comme tu es star fecckat yi nañ ko fecc ñëw leen.
mbokkum yaayu Papa Ndiaye Diopete mbokkum yaayu Sidi Diop. loolu am na moo dem Sidi Diop di ñëw. su ngeen gisee nii ma ñëw su ngeen gisee nii daa am lu ko waral man yàgg naa laa doon muy toj muy fees dell barki Serigne Saliou waaye maa di bii dama ko gërëm ndax mooy mag mbokkum yaayu Papa Ndiaye Diopete. wow Jali leena Buntu Fay leena Samba Ndakaaru leena yow yaay tëggal Sidi Diop nga xew si jamono lool bëgg ma ne ko barki Serigne Saliou loolu neex na ma ñëw ndax damay wax si mbaaxam ba pare barki Serigne Saliou jërë yaa ma teral yaa ma sagal mbokkum yaayu Papa bi nga ñëwee rek maa jox testeur bu rafet barki Serigne Saliou bi nga ñëwee sama kër nga ñëw jox ma testeur bu rafet barki Serigne Saliou ambiance bi ma indi si biir aar bi ngeen ko gisee. gaay yéen a ngi sa àll ndigal dimbale ma nga muy jéem naam ñu ko tuddee ñoo ko ci dooleel ñoo ko may foo may ko fit ñoo ko may fit may ko soo Ndeye Fatou Ndiaye dafa ñëw waaw
Fatou Diagne yàlla nga gis rek Cheikh Ibrahima Fall. Ndeye Fatou Diagne ñun ay Baye Fall lañu barki Cheikh Ibrahima. Baye Modou kay Baye Modou. ñun ay Baye Fall lañu. duñu ay kooba suñu fecc daa góor gi. damaa bëgg nga jël lii. mais. Ada Goulougoulou tey ñëw na de. dina yàgg dina métti. maa ngi ñëw si kanam léegi léegi noonu la demee nag Fadel. noonu la demee xeetu. yaa dëgg léegi léegi. léegi. nga jàppale Pape Sarr mi mu dugal. Ndeye Fatou ñëw jàkkaarloog Pape. Ndeye Fatou Pape la yenn banque. li ma doon def may Matar. waaye su ngeen tàccoo seen bopp yàlla ngeen gis seen mag Cheikh Ibrahima Fall waaye aw booy ma jaaga maa ngi jëm si nag kooku muy sama jigéen di sama xarit kooku di sama yaay ndeysaan Pamour léegi nag ñëwal ci kaw waaw ambiance bi ma indi ci biir aar bi Ndeye Fatou
vie day raxas tànnibee bi gannaaw suba mercredi bii fii frontière mooy yenn yi may def à partir de 19h ba 1h du matin vie da ci siyee en live maa di day ñëw teg Touba yi ñu teg batterie vie ñëw def ko kon nag mercredi ñu ngi leen di jox rendez-vous frontière yenn bu nar a doy waar le 19 loolu yenn comme ni ñu ko defee tous les mercredis ak Petit Diop waaye nag dinañ fa teg iPhone XR dinañ fa teg ay ensemble ak greffage kon nag vie ñoo ci deuxième marraine bi ñu doon continuer ay baax bi sama jigéen wuyu ma Fallou Faye sànq ne woon naa la peccum liir bu neexee day ñaar jàpp ca mbagg yi ma leen di xamal ni jël leen a yegsi na Papa Ndiaye Coppet yegsi na Papa Ndiaye Coppet ñëw na kilifa yi Petit Coppet di yegsi na waaw asalaamaaleykum Grand Yoff waaw Aziz sama gaay yaa ngi nii Petit Coppet Vieux Coppet ay doomu ndey wër ko ñoom Samba Suna ngi nii waa Grand Yoff ñëpp génn yaakaar naa ne lii rafet na Malick Camara kon ñu yëngal rek jamaanu laay Seex Saal
Diallo Banaya jóge ci Bara Mbaye Ami Banaya waaw waaw Banaya si xoy seen man waaw waaw ase waa Banaya ñu ngi leen di nuyu ndeysaan mais père waaw bu di jafe ba ñëw bu di jafe nee na kii VSA nee na ngeen dalal nañu suñu papa mu toog lépp tey daa bëgg mu toog grand yow xool xale grand bi fecc waaw bu fecc Bara Mbaye ceebu jën ba pare père fii daa bari lu ma talaa yow ko la xool xam ni icône ko ba ñëw Aziz yow icône ko Sénégal daa fi ay nouveau talent dama bëgg ngeen toog ngeen dalal suñu père mu toog ay nouveau talent voilà ñu ngi fii aada gulu aada kaay Aziz la tey Aziz am na yaakaar dama jóge ba parcelle dama toog suñu buntu kër rek xanaa bi nga xamante ni daf maa bëgg ndax safoo ko faale ma loolu bu woo ma téléphone ni ma dañuy tëgg si ginnaaw canal bi ñëwul kuy tëgg dafay jël seen tool taxaw ci digg ñëw bi nii gars yi dañ leen bëgg a dégg Aziz ñëw ñëwul kay ñëwee leen di ci digg ñëw bi ndax gars yi dañ ko bëgg a seetaan gars yi tuuti tuuti rek may ne aca Fadel li muy tëgg yaa ko moom yaa ko Samba Suuna bi nga xamante ni li muy tëgg rek day ñëw damaa bëgg ngeen ñëw fekk ma fi may ma bay bi mag Samba Suuna bokk bi yaay grand lépp bokk bi yaay usor ko lépp lu muy tëgg rek yaa ko moom barki Seydina Muhammad Mouhamed Gueye moom nag ñoo bokk fi ñuy liggéey si Bass Thioung waaw moom ba mu ñëwee ba léegi yàqul dara mi ngi def ko gën moom Sadji Adam Jolo bi Adam Mohamed Gueye père yow Pape Malick Gueye sa père déglu ko jóg am ko saison yi Mohamed Gueye
nag fii balaa nit ñi tasaaroo bëgg nañoo fekk tuuti na ñu dimbali rek xale yi ay baayam
Kourous bii wu kàllañam ñoom ñii ñoo téye mbal mi. bu bàyyi lépp ñëw laa yor. Pamul Papa Ndiaye Coppet li mu nangul ñi bariwul ñi mu nangul lii bariwul barki Serigne Bamba du fu ne lañ koy gis di ku ne du ku ne lañ demal waaye fii ngi da koo bëgg loolu dafa man loolu te Papa Ndiaye nag doon bàyyi xel boo xamante ne bu ko bëgg mu xam ko dana la teg loxo ndax man lii man nii bu ma demee bay dégg Petit Coppet ci réew mi yàlla ak moom nii la ndax nit ku nekk li nga def am na ci repère te bari naa ci ay morom yi nga xamante ne ci moom lañu repère ba doon lañu doon kon nag bu ñëwee toog fii ci dafa yar jamono ñu gën dafa jara saragal Vieux Sarr kontaan na ci yow kan lañ jëm ah Vieux Sarr gaañ ñi. ci kan lañ jëm may baas nee na ma du ma tuddee. ndeysaan du ma mere. waaye Vieux Coppet daf maa yëg. daf maa safoo. di ma déggoo di ma sagoo. Vieux Coppet may baas nee na. enveloppe bi boole na yéen. boole cofeel ci yow. boole xeet. nee na bis bu ngeen toll yéen ñaar ci defe tin li nga xam ni mooy sa xarit mooy sa soppe moo la dooleel mu jox la enveloppe bu tuut bii xaw ma million la xaw ma lu ci nekk waaye yaay baloom Petit Coppet waaw damaa bëgg sama jigéen ah sama xarit Binta daa taxaw léegi Binta damaa bëgg nga sagalal ma ko ba ngeen la bëgg abi day dugg si ndax Binta nee dina ñëw moom dina jóg day jóg